comprends. da nga xëdd. waaw xëdd naa pare pourtant li ma si lekk bëriwul de. mais garaawul am na ay beñe yu nekk fii xaaral ma génne ko mën nañ koo xëddee toog leen. beñe bi moo laa def couchant balaa ma doon tëdd. ah nga la xuseelaat lit mi de kon tey la doon xaar xam génne ko rek. ngalax bi kon yaa ko moom. laa deseeroo wax benn fruit bu nekkoon foofu. ah baaba yow itam li nekk ci kër gi lépp lekk nga ko. man moom xanaa li ma denc moom xel xalaatu ko li ma denc moom sa xel xalaatu ko sax xanaa. xaal ñeme woo ko cere waa parcelle ñun lu ñuy xëdde bu ma tudd de. Doudou kaay jëndi mburu si boulanger ñëw waaw kaay jëndi mburu waaye kaay leen xëdd ñëw leen. merci waay mère dama war a teel a yeewu suba dem entraînement merci waay. booy tëdd na nga kuusu de à part seen yow war nañu waxtaan nag waxtaanaat suñu biir de. Adja lii moom foofu ñu ut solution lu ko mooy kii ndamam lii duñ ko fekkee. waaw comme lekk na lépp kay na naan mbalka mi na naan mbalka mi te tëdd. mayonnaise bi ngay lekk lu mu la amal ban njëriñ la la amal. mayonnaise bi ngay lekk ban njëriñ la amal ban njëriñ la la mayonnaise bi amal góor. waaye tëdd leen waaye bàyyi leen yéen tam gëm leen yàlla ah aci tëdd leen aci ndëtt yoon ndëtt yoon yow xool sa kanam yi nga xool sama kanam nga xool mën a yokk dàq. kañ lafet la ñu ko xamoo kaay gi rafet rafet kaay. kuy woote waat léegi moom mooy wax. mooy wax ñaari ñi ku gën a rafet. waaw aja nu xool. yow da ngaa dof. gisoo man maa la dàq xama salme gars yi. ni ngay sànne. waaw man damay suuri man ma ñaaw nga nag. da nga ñaaw. yow laa ko ñaaw da nga ñaaw trop. man fa maa ngi ñëw foofu gi nga ni xasatee ñaawaay ni. waaw tey bu fekkee ku la bëgg la du ko gis. yow golo rek la dàq. bu fekkee dangin buubu dangin yooyu ngay nirool buubu dangin yi. tey buñ la collage woon ak buubu dangin. loolu li ma xam ni benn ngeen. li ma wax ñaaw na. dangin golo yu ñuul yooyu rek ngay nirool. waa Rési waruñu laa retaan de. dañuy le dañuy le dañuy le. bul dem émission jeexagul. dañuy le damay bàyyi dañuy le. na ngay dee nooy réaliser et émission di leetal dañoo ñàkk fay ñi amuñu fula amuñu fay rek ci seen bopp. yow yaa ngi mer di. dañoo amul fula rek wala nekk liggéey seen liggéey ñu indi la fi pour ñu liggéey ñu nekk fa di kañ-kañ di leetaan nii ñi dañoo fay waaye su ko defee. mooy yàqal sama liggéey sax maa ngi tàng. golo nag dafa ñaaw de. golo dangin. mu ne ma bàyyi mu sedd waay. man bàyyi mu sedd bàyyi la mu sedd. mais yow ñii dañ bàyyi reetaan yi man sama noppi. bu leen faale amuñu fula. yéen da ngeen amul fula ci seen bopp moo tax man safoo leen ma. moo tax bu ma ñëwee dama leen nuyu sax dama ñëw liggéey sama liggéey dem sama yoon amoo leen fula amoo leen fay na moo tax fan faale ma leen mu ne ma bàyyi mu sedd. ok fils. ok léegi nag émission mi ngi waaj jeex. tey sama xol tàng na trop non lii fu mu faree foog ñu lay ñëw ak gars yi foog nga mënumaa ñëw fi di liggéey gars yi. foog ñu wax la réunion non gars yi dama kokkali nekk fi naan mais yaa fi nekk di xasaate te yow da nga ñaaw ba mel ni golo mais buñ la ko waxee bul mer. même boo nuree ak golo waroo mer suñ la ko waxee da nga war a assumer ses responsabilités xam ne yow golo da ngeen a nuroo mais lan la tamit ñi ngi gërëm di sant ñi nga xamante ni ñoo ñu toppoon. mu ne bàyyi li koy wax bàyyi li bu ma waxaat loolu.
golo dangin mënu ma ma ko waxal ah yow ba fi ñaari tamit dañ koy wax de ma wax ay yow waxal ak compliqué kon trop la jot lan waxtu bi day ma ko jot waxtu jot na kay ajo waaw bu ko defee man ma tàggoo rek après jox sama xarit xool ni mu ñaawee ya waaw seen affaire yi nga def nii nga jël ay gula franc yi pour bëgg gaa yi gis affaire golo bi mu numa ne yéen sawaay changé seen affaire yi nga def ni seen yi nga neex ma ne ko ma ci de golo ya bii kanam yàlla bu ma ko génn sax saa yi dañu laa zoom kanam gi nii lañ jël nii yéen seen ngeen may mujjee gis fii yéen def leen lu leen neex seen liggéey bu leen neexee liggéey leen lu leen neex tey ngeen may mujjee gis fii yeewaay ndaw yeewaay da nga def ça va bien ba kay ka yaa ngi jàmm di laaj jaajëf Faye yar fa kàlla ça va bien baari kàlla ça va cinq siw Yeah. cinq Yeah. siw Yeah. nice yaa ngi jàmm yaa bu tubaali ñàkkul càngaay na nga def maa ngi nii baari kàlla si loo nekk kii mooy sama góor. ah na nga def ça va mbaa yaa ngi ci yaa ngi dem jàmm. sant wa Guèye la Guèye Ndioro ba si bàcc Guèye Ndioro wala ba ma si si nekk bàcc. Issa ministre xanaa yow da ngay box wala ngay bëre non bëréew ma karatéw ma man damay mboxoñee wuy sama ndey di pressé di xolal yàlla moom ko jërëjëf Guèye Jaajëf Faye. Guèye Ça va? Guèye yaa ngi jàmm waaw waaw so kii ngay bëgganteel kii de laay bëggante. mooy sa tugsu bi waaw lay lay ne kii laa mooy sama càmmiñ ma la doon wax. ëpp la baax si man ba dee yaatal ma fii rek ma ndeysaan yaatu. kontaan naa ne moo tax ma doon ñëw di kees ko xool sama jigéen la yeah da ngay ne bëggante waa dinoo bëggante dañuy waaj daf may waaj a takk nii. waaw waaw yeah di nga de kii da góor a góor moo leen mën. moo ci mën kay kii mooy faj bu ma gàccee. moo ci mën moo ci mën. kii bokkut ak gars yi. dëgg la waaw waaye fi tënk ci kees yi laa bëggoon xool si waaw c'est qu'est-ce que la yaa ko fi samp waaw waaw demal demal waaw waaw nan dem waaw ma xool. waaw ñëwal ñëwal waaw ñëwal qu'est-ce que baa ngi nii dafa nga mi ngi nii maa ngi nii de. baax na kay waaw fii waaw baax na trop ah waaw Way. waaw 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 vraiment kontaan naa waaw ñu ne kontaan nañ kontaan naa trop kontaan naa kontaan kontaan naa nañ kontaan nañ waaw ah waaw waaw jërëjëf kay jërëjëf kay placé na. lépp rafet placé na quoi placé lépp na rafet nga na. télé bi sax bu ko defee kii yaay mën faa lii. voilà noonu la bu ñu lay tegtal sax doo sonn. dëgg la dëgg la dara di baax na trop mais vraiment maa ngi lay remercier merci merci jërëjëf maa ngi lay remercier bu baax a baax merci merci parce que lu mel ni jafe na ah Dëgg la. dëgg la. non nga jàppale ko vraiment léegi man tamit am naa ay sama partenaires yoo xamante ni ñoom dañuy Waaw. ñëw di jënd ay xar ah pour nga boole ma ak ñoom mën naa la boole ak ñoom di jënd si ay xar xam nga, merci affaire jërëjëf yooyu quoi jërëjëf Guèye voilà jërëjëf léegi li mu nag la wax daal bu yeboo na sa xel de kii li mu la wax da koy def. dëgg la kii ah. laa ak am jom. dëgg la voilà léegi bébé Am na jom kay. léegi lu qu'est-ce qu'on fait léegi mooy damay ànd ak moom jox ko chèque bi moom mu ñëw chargé ba boutique bi Boutique-am la. chargé, waaw, chargé waaw. i woo sponsor yi jërëjëf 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 merci kontaan naa trop jërëjëf quoi. waay ñu ngi dem waay merci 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 Waaw. jërëjëf Bousso laay waay beefso siis bi buy damm may na siis bi damm ndeysaan berceau de l'humanité dagal ma wax ma bëggoon nga saaga ko ndax fii toj ma xeexle la ñu rey ko nga naan lan ah da ngay saaga ndey saaga lan saaga. ak ma ñàkk sama ndey waxul dëgg. saaga wu ma de da ngaa dégg ma saaga. ah waaye yow tàppat nga waay bàyyi ma nga naa ma waaye tàggat. yow da ngaa ragal waay gën a tàng rek may gën a tàng ma nit waaw xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal dañ koy bàyyi si mbedd bi waaw ñu xam ne am nañ xay kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar waaw tey tabaski ren moom day neex day neex jàppal sama ndey dami tey nii na ma yéene bandi yow Diop yow crise dami tey ku ma sotti ndox ah ku ma ndox kii dami tey ñun dañ doon sang xar bi yóbbu ko si biti pour sang ko dama bëgg ku leen sangaloo sama yaay moom moo ni ñu yóbbu xay mi ci bedd mi ñu sànn ko man sama xar wax naa leen ngeen bàyyi sama xar man maa ko wax yow ak sa ndey yéen ñëpp dem leen bàyyi naa la àdduna ak alaaxira bàyyi leen sama xar sangaloo ma leen tay ñu to yaay xam nañu tay ñu to danoo doon ut yu baax yeeg dem di sànni xay mi ci santu ma leen ko mbedd man mbedd mi dama leen ko santul waa bàyyi ñu xar mi sama xara kii li ko war a sang man xam naa kañ la war a sangu bu waree naan xam naa ñaata litre la war a naan bu waree lekk bu ma xoolee xam naa bu xiifee nga laa ko war a jox mu lekk sant ma leen dara xar mi moo ma leen gënal bàyyi leen sama xar
yéegi paan bi bu woyee wadd doo ta xam. sama yoon nekku si. bu ñu may yen paan mu woyee tuuru yaax yow doo ta xam. xaw ma ko laa lay wax xay mi ni man xar mi laa toppatoo xar mi laa xam. te dommage. erreur la de. te dommage. na nga jégalu ah. ban jégalu yéen a ko tey sama siège si ma doon siège xamoon naa di ngeen ma ko yàqal. Diop ñu ngi jégalu de yow. ma ne jégalu ma leen baal ma leen tous naa wax. sama caay baay bépp tooy na. taw sa caay baay. man la man. xoolal damaa bëgg nga sori ma la. aya waa Diop. tan baal gox bi tan. aya Diop yaa may daan. tan bàyyi mboq mi. tan bàyyi mboq mi. tan bàyyi mboq mi. yaa may daan yaa may kii xam na ni yaa may daan. bàyyi kii bàyyi may daan moom Diop bàyyi. Papa bàyyi day xam. Papa bàyyi xam nga daan ko dem. bàyyi mboq mi laa tukki rek nga gis tey ba nga dem America amul dara ci Africa yow dem nga wuti visa tubaab bi ne la déedéet nga foog ni yow dootoo. na nga def waay. maa ngi fi. ça va yaa ngi ci jàmm. waaw ça va bien. lu bees. waaw. ay na ko dal waay. luy dal. ay maag yow ñoo bokk wërsëg. ci lan. ci lii. waaye yow boo si yow ëppaloo. père door ci jaasi rek. waaye dama di pël di yor jaasi. père xam nga li ma la wax waaye yow man dama di associé yow père naanite nga ku la xool xam ne naanite nga yow tamit bokkal ay kayda. bu ma ko waxati de man du ma terroriste ba nga naan bokkal ay kayda. explosé ko rek na explosé. lan la. wana la gis naa la. waaw jàppal rek demal rek nii la ngeen mel booy yéen booy. waaw baax na demal baax na. ko soog jàmbur ku ca voyagé war koo gërëm. ah booy ëppal nañ trop waay. man it wërsëg gi xamul nu ma ko yàlla mën a defalee dox ba waxtu wi ci koor gi fol fi kalpe ñam samay tànk. bu dul fekk di fi bu la gën a tàng rek may gën a tàng ma nit. seen ba am jaar waaw tey moo bàyyi jëkkante yow booy dama booy dama soobee yow heure bu ñëwee bu bëgg affaire du jëkkante kii xëccoo moo ko neex sa naa sa borom kër avant am sa borom kër nga salaamaaleykum nante ni ngeen def waay naka waay cool waay seen bu yow tamit gaawal nga jaame man si naka matinal bi ba nekk cool na jàppale ma waay ma jënd dama xiif yàlla xam na ko dama xiif trop démb leeru ma dañuy liggéey boy kii nañ ko may waay dimbale ma rek waay xool dimbale ma lan ak lan nga am spaghetti moo am spaghetti macaroni mayonnaise thon ñebe sauce yàpp waaw yàpp la xanaa yàpp ginaar kii amoo yàpp mbaam yàpp waaw daam ñeneen ñu ma koy laajteel da ngay jaay yàpp mbaam ko yàpp mbaam mi lan waaw loolu la dafa war a leel xam nga yow yaay jaay fii ci koñ bi ñëpp fi la ñuy ndekkee te koñ bi nekkul ay musulman lañ ñoo fi albel léegi su ma fiy jaay man doog damaa war a jaay albert fii daa war di ndekki ma ne gomis sama xarit la léegi ñooñu dañ leen war a sóolaale ci njaay mi quoi yow indi ma jaay léegi jaay ma man dañuy dem de télé kii jaay ma jaay ma kii bulu mayonnaise ñebe ak kaani xoj fukki dërëm mburu mayonnaise ñebe ma wax na nga ci rax kaane teel li yow na kaani waaw bu fekkee bu mat kaani gi bu matul bu dee du mat kaani gi bàyyi ko galaaw wala nga lewoon ko suba rek yow na li nit ñi di wax dëgg la nekk jaga may wooyu damay xëy naa yenaare dimbali ma ngir yàlla jaay ma lan la ci njàng may di way doye kan moo ko wax mu way ma ah boo may jaay nga jaay ma boo ma jaayoon nga wax ma da ngeen ne leew waaye yéen gis nga yow ma wax la benn affaire li ñëpp di wax dëgg la nekk yow sa nag yëpp naan si wuñ kana nagam naan si wuñ yow man yow laay waxal waaw léegi jógal dem jëli lan lay jëli bàyyi ko mu jaay nag bi des foofu dama nga jëli nag bi des foofu dama nga jëli ko dama nga jëli bàyyi ma ba fa des ci gën a bu taf yow jaagal nga yow jaay ko seenu jaay ko yabaate wul na yàlla fa yabaate yow jeex na déedéet amul jeex na de kii da ngeen ko nar a rangati mu gën a ñànk mi waroo ko topp yow xam nga ci koy ñànk waroo ko topp ba ci lan kii daal yow yaa dugal sama léegi man kenn jàmm xam nga kii wérul loolu moom dafay dakk moom man sax xaw ma lu ko indi stable moom gañee la daan dékkee lu ko indi tey ci table bi la xam la garaaw waaye baax na xamuñu sax bu dee dafa dof moom danga ko yemale seen waa sax du ma ne du ma ko may nakaajum boobu da ko yemale ci seen waa kër